man dañ ko woyal woy boobu waa koñ bee kaay leen xool. Alaaji ñëw na. waa koñ bee kaay leen xool. Alaaji bu géej waaye ñëw na. ay da nga mujjee yaru di lan la. yaru. ah ñoo la woon nag tubaarkàlla franchement dëgg yàlla ñoo la woon dëgg yàlla. ziar El Hadj ñu ngi ziar bu baax. ñëwal. après ngi may selfie bi. ñëwal bakkan yi ne ndax mën na ñëw aussi il faut selfie bi foo nga may ñu ko est-ce que son bi baax na daa mel ni baax na de. ah ba tey mais da ngay ñëw jigéen parce que fii moom di nga am. waaw am wala dina leer fii moom non dañu ñëw ci digg bi. waaw na ñëw fii kan. na ñëw ci digg bi an ma tegal ko bosam bii ci digg bi parce que. moom takk na micro ba pare. takk na micro mais boobu ci woon daanaka parce que gars yi dañ ko ñëw. sa waay doxin bu bees la indi de. mu wàcc na. non wàcc waaw dama yëg. monsieur le maire day tiit nit ñi. asalaamaaleykum. oui. waa Birahim. ñu ngi ziar El Hadj. yal na yàlla nangu. di la nuyu bu baax a baax. di ziar di la baal ak di la baalu ak tamit. maa ngi nii. waaw. Linguère Yaas. et votre commune. waaw man sama commune de. alhamdulilah. c'est ouest waaw. ak Mara. alhamdulilah. ah waaw félicitations. waa kër yi kaa ñu yeggal. yow yaa gañe woon. man. borom géej waaye nii Maodo ko wala. en tout cas en direct. yaa gañe wala. en direct la mu sànnil carte. en direct. bàyyi li ngay wax. en direct. en direct la ne. koy mu ne sama carte élage ko moom. direct. wallaay direct. ah mais loolu moom sa waay moom. da neex yàlla en direct la ko def man dama ne ana fu compteur bi toll. ah waaw fu ñu gëj a laal. mi ngi yéeg. boo ngeen profité xool ma li ngeen may xool gaaw. dañoo loolu di discours bu ñuy mën a dégg de. waxal leneen ko tal nag bu dee dëgg rek. est-ce que tal na xëy bi chaque jour nii. il a un gros défi devant. gars yi dañuy nekk maire. lu nekk directeur de société nekk. mais loo ci gis ki nga xamee ne tu vois un ministre maire. mais loo ci gis ci élection yu mujj yi war nañ leen ko da ngay gis ministre. waaw mais xam nga ñun sax ba tey ay fonction politique la ñu yor mais man même ci campagne bi sax dama ko doon wax ñi nga xam ne ñooñu laa doon fekk ma ne leen ñun suñu objectif mooy am benn doomu Géejawaay bu nekk maire. made in Géejawaay. dégg nga loolu. ma ne leen ñun juróom-benn lañu. yàlla mooy joxe nguur. ku Ahmed Aidara doyul bu ko voteel waaye ku dem bay voté na nga voteel koo xam ni waa gox bi la point. loolu laa doon wax moom laa continuer. ma ne parce que man le 1er février man fa may liggéeyee dañ ma bindal benn kayit ne ma may nañ la conseil ñaari weer. mais le 1er na nga ñëw liggéey si. kon man gagné ak ñàkk a gagné. damay liggéey si. li may dundee fukki at ak juróomi yëpp fa laay dellu. kon man awma benn pression. mais li wóor moom wuy ma. ndam moom day ñëw. ñu jël expression maire par force gars yi ne xanaa waa ji gëmul yàlla. ba naan par force. sans force. ma ne sama maama ko njëkkee Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. borom bi la poñe. ne ko li ma bëgg di nga ma ko defal par force. xam naa loo xam ne bu ma ko waxee. sa jaam yi dootuñ julli dootuñ wóor te buñ dee dem àjjana yàlla ne ko bul ma yàqal. non mais bëgg dara ñaan ko borom bi rek. loolu la. ñaan leen ma may julli yi ñuy julleeg wóor yi wàññiwu ko dara. teraanga yi muy maye nii ak fii ñu taxaw nii. du dara ci moom. mais doo ko wax ne ko par force di nga ma ko jox. géej waaye nag ñëw daal di. waaw def lu rëy sas la nag. sas la rek mais et puis géej waaye gagné. waaw man profité nag man fii tey xaw ma man invité laa tey xaw ma journaliste laa. fii nga invité nga xam ne boo demee fee nga nekk. ma nekk journaliste. mais fii invité. ok ma baalu àq ñëpp nag. day baal wax bu baax sax. commencé ko ci samay waajur yi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañ fay jógee yàlla xare leen àjjana. amiin way yaakaar. defal ko képp ku ñu tiitu te doon ci jàpp. baalu àq tam waa Géejawaay mais baalu àq nag surtout ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon seqal. di waa Benno Bokk Yaakaar. waa APR Géejawaay parce que juróom-ñaari at man
Ahmed gars yi nee nañ Ahmed mayul gars yi jàmm. et puis j'étais dans mes droits. oui parce que man j'ai toujours incarné une opposition radicale. kenn du ne Ahmed mii mbaadu Aliou lay liggéeyal mayuma ko. campagne bi it mbir mi tar noonu lañ ko continuer ba mu jeex waaye bi mu jeexee li ma waxoon ci télé bi laay répété waat combat la woon xeex nag fu ne la kurpe ñi di jóge waaye bu match football jeexee jeex na changante ay mayo ma baalu àq ñëpp nag rawatina ñoom parce que man ñi ma àndal ci yeewu bi sax xam nga foofu moom àq yi moom c'est minime mais ñoo xamante ni taañaañal xeex suba ngoon guddeeg bëccëg yaas baalu naa leen àq nag vraiment baalu naa leen àq parce que gars yi nee nañ Ahmed Aidara sonal na gars yi torop waaw bu dee ay njuumte am nañ ci sonal gi tas na seeni soirée yàq seeni 10 ans géej tas na soirée jàmm togal gars yi rek jour élection yi xeex ak ñoom yàlla bu ne bàyyi li ngay def yàlla bu ne waa waaye daa am loo bëggoon rek nag non jeex na man daal xoolal tuub di jéggalu ñëpp mon avocat est là mais sa seex bi non sa nangul woon sax wax ci affaire kay Alaaji Mansour Diop la ñu xool la ñu oui taxawul commencé naan kii day font kii day caaxaan da koy gëm di ko macha allah. amiin waay. alaay waa ji ne ma mais xanaa métier mi da nga koy bàyyi. dégg nga. alaay. waa ji ne ma yaas. waaw. waa ji ne ma xanaa da ngay bàyyi métier. déedéet lan ngay bàyyi nag. yaas. gis nga il faut montrer aux politiques. que politique du métier. suñ campagne yi dama ko doon wax. Birahim est-ce que xam nga lan moo tax bu ñu la falee maire. nga gàddu mandat wu maire bi alaaji. gàddu ñu fal la maire. ñu dawal tuuti nga gàddu mandat wu maire bi. yóbbu ko ci le pouvoir. nga nekk fenn di xeex. ba sa nguur jeex. nga transhumer la transhumance la nga xam ne kenn xamul lu mu. daw fële ñi nga nekkaloon ay at. ñu teraangaal la nga am fa lu ne nga leen di xas. ñëw ci ki nga doon xas. di ko taggal juróom-ñaari maam xam nga lan moo ko waral. gars yi dañuy dem ba nekk ci benn niveau de vie boo xam ni amuñu leneen luñ def. politique rek lañ yaakaar. booy. sa talibé. qui était forcé mais finalement trop neex. merci. je dis bonjour aussi au PDG Bougane Gueye Dany et je le félicite. il a fait vraiment des résultats satisfaisants surtout à la Médina. Big boss. merci beaucoup. Marema. tribune yéen a kaay ñëwoon ci moom moomu di Bougane Gueye Dany moo bind lettre président Macky Sall. xam nga njàng jafe-jafe yi nga xam ne moom moo ci am. léegi la ko foofa na ak Birahim doon wax man ay accords yoo xam ni yaas 2014 ba léegi ni lee gars yi duñ ko mën a respecté. accord gars yi xaw ma bu ñuy signé dañuy taf seeni bët mu ne ko en tout cas daal say doom ci boppam ñooy wax ak yow. ca jamono jooju nag gis nga jege ñaale Dudu Kay songu ne assemblée ci seen ndetteelu gi nga xam ne moom moo am ca diwaanu Casamance Sonko ak Yewwi Askan Wi dóor leen ba ñuy bëgg a dee mais ca Kaolack moom la fa am moo gën a garaaw. parce que Abdoulaye Mountakha Niasse nee na 90% responsable Benno Bokk Yaakaar yi. ñoom ñëpp dañoo xeex Mohamed Ndiaye Rahma loolu tax sëriñ bu gañe. dégg nga waa Grand Place ñëw ak ñun ci te Macky toujours majoritaire. dégg nga Macky Sall mi ngi nii su doon élection présidentielle la dañ naan fal nañ ko kon ca premier tour wala Fadjri ñëw ak ñun ci gis nga élection député moom li muy xeeñ. da koy àjjee. ah non. lii la juillet la war a nekk. dégg nga loolu. doo fay. ñii nga di si nii yëpp presque dañoo yëkkati woon ab yàpp door ko seen kaw. mais gars yi fayu léegi. mi ngi nii gis nga ñi bi
biir parti socialiste boo xoolee ñi nii yëpp suñu ñu ne dañ leen dàq leen ca biti ñeen nañu ñam ci kaw Babacar Diop a ngi nii Pala ngi nii Bamba ngi nii Seyna Issa Laye ngi nii Baxt ak Xaaf xale bu ndaw bee gagné punkal mi bu bees ay maxtaar ndeke Dakar moos ils vont voter pour la continuité Dakar bu bees Diouf Sarr maa ngi lay nuyu Sud Quotidien yow li ñu doon wax léegi muy G20 SAEMS ñoom daal fi mu nekk nii daal li ñuy naqarlu mooy nguur gi nga xam ne li mu signé te mënta wàccoo ak moom ñoom loolu moom moo leen jaxal état bii nga xam ne dafa incapable rek de respecter les accords signés avec les syndicats 2014 ba léegi ni le foofu gars yi ci loolu la ñu ne source a ñëw ci gëm sa bopp gi mu doon wax léegi dégg nga loolu ñoom it mais par force lañ def de mais résultat par force danañ ko am ci nii wala ci nele mi ngi nii dans soxo nag ak sàll yëpp ci kanamu juge bi waa grand parti nag maanaam ni ñu leen investiré dégg nga loolu daal naqari na leen waaw waaye nag nee nañu képp ku nekk yeewi ñoom ñoo la gën résultat gagné nañ ñetti commune ci 27 candidats rek nee nañ moom la leen yeewi askan wi investi te ñoom ñoo ko wax de nee nañ ndamal Ahmed Aidara ca Guédiawaye mais kooku je confirme jàpp na ca je confirme le maire qui parle continuer Yaas Vous pouvez continuer, Madame. monsieur le maire. Vous pouvez continuer, monsieur le maire. Oui, très bien. Revue ñëw ak ñun ci diggante bu tar diggante armée bi ak waa MFDC di kuréelu fi nekk ca Casamance ñeenti soldat a dee Yaas nag lii nag te am na ci ñaari néew yoo xam ni jébbal nañ leen waa CEDEAO dégg nga le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga waa amaat nañ beneen défi bu bees ñoom fi mu nekk nii seen bëgg-bëgg leen rek la imposer Macky Sall cohabitation maanaam premier ministre bi jógee ci opposition mooy la gagner la majorité à l'Assemblée ñoom waa Wallu dégg nga loolu su dee nag Yewwi dafa am Bennoo am Bougane a ngi nii tracer une troisième voie dégg nga loolu l'observateur ñëw ak ñun ci Macky Sall ak njëkk Macky gis nga ko nii gis nga daw gu méttee la ne parce que Macky Sall nga ci élection député yi Macky Sall ngay manœuvrer chrono politique bu février juillet diggante bi Macky Sall côté yi mu perte moom il faut mu jub parce que xanaa xamoo ne élection locale yi daanaka rek élection le mode de scrutin taw gàddu la di addition la gars yi di def rek bu leen nit ki ëppalee une voix jël la liste majoritaire ngeen seddoo Sénégal jëm kanam Aliou maa ngi koy nuyu l'observateur ñëw ak ñun ci gis nga débat bi ci wàllu moom ngóor jigéen Moussa waaw lii nag yéem na nit parce que léegi li nga xam ne moom la président assemblée nationale jébbal député yi nga xam ne ñoom ñoo porté une proposition de loi boobu ay les soxla daal la ci lëndëm daal xam naa ni daal waaw am nañ la singulière waaw histoire de Kouyaté merci beaucoup ñii caaxaan rek contre célébrité ci mujj dimanche bi dama football match dimanche chaque jour marié ñooy gagné dimanche yi nii rek laa def moo grand booy 5-2 li ko may marié de léegi mooy nekk ay yoon ci gis nga waaw journal bi nee na dafa mel ni dañoo def maa waxoon waxe dafa def mais xam nga ñoom dañoo tegoon Yewwi félicité nañ Yewwi ba noppi sàkku tamit ci Yewwi ñu ñëw ànd ak ñoom opposition bi yëpp waaye élection député moo source ne est-ce que nekkul Yewwi leen Mbadou est-ce que mën na ne mu ni ku ñëw ci Yewwi bu yow Bakary seen micro yi ou bien je vous offre des minutes mën naa nekk de donc fond de dotation
libération yéene kaay ñëw ci. yàllaay baal. libération ñëw ci. Ndiaye mooy policier bi nga xam ne moom lañ wax moom lañ tuumaaloon ne moo rey Balla Gaye étudiant moom fi mu nekk nii day porter plainte nag moom auxiliaire de police bi état au Sénégal ba noppi di laajte ndàmpaayu 100 millions parce que nee na bi mbir mi di am mais moom wàccul woon sax oto. non moom wàccul woon otoom de dégg nga loolu oto police bi wàccu ko exclusive yéene kaa ñëw ak ñun ci wàllum góor jigéen gi journal bi nee na Macky fi mu nekkoon fa la nekk ba léegi nii la de mi ngi nii devant les occidentaux punkal yi devant les puissances mondiales là mais Macky ci la taxaw ne leen non ngóor jigéen du am ci mim réew waaw moom député yi kon du ñuy yéexantu te ñëpp xam nañ diggante législatif ak waaw l'Assemblée nationale mbir mi xam ni muy demee dégg nga loolu le témoin ñëw a ngin ci wàllu Sénégal nag gindi nañ nit ñi ci résultat yi ba noppi ñoom ñoo gañ a Pikine Cheikh Dieng nee na Timbo coup d'état la bëgg a def te tey dinañu mars waaw man nag bii laay jël la revanche des nitu daara Serigne boobu lañ def ci kaw ñu ne lii nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Sidi Lamine Niass ñu bëree bëri ay kilifa diine Serigne Mansour Sy Djamil ñoo ubbi yoon wi ba ñëw nañ sax ba ci média yi ba tudd sëñ Baara Ndiaye bu Wolf sëñ Baara Ndiaye waaw nga doog a ñëw ci way politique yi dolli yi nekk assemblée dégg nga loolu ñoom seen Cheikh Gaynde Fatma et cetera waa Grand Dakar moom ña ngay reyante seen biir diggante Jean Baptiste ak Ndeye Saly Dieng Diop critique yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga wàllum politique daal lañ yaakaar ne moo làq ci wàllum coowal góor jigéen gilee ku ko def nañ la atte nii ku rey nit criminalisé ko procureur yu Ziguinchor nag ñëw na ci coowal Bofa Bayotte boobu indi na ci tam ay gis nga la école bi alaaji actuellement mi ngi jax-jaxi crise scolaire bi Moussa Sy nag 14000 voix la amoon 2014 dégg nga loolu 2017 mu am 15000 voix 2022 mu am 8000 voix dëgg rek ngole moo tax ñu ne mbaa du kon wàllum politique moom waa ji daañu analante gars yi sàkka la ngi noonu nag Ousmane Dieng mais fin à plus de 30 ans de règne socialiste ah. alelo moom nan la mujjee. mu gagné benn ma. moo gagné waat. waaw. moo Omar Sarr Paa ba ci kër Mame Sarr. moom léegi day am 35 ans de règne léegi. mais askan wi ko wóolu nag. xam naa askan bee leen bëgg rek. dañuy teg noonu rek. laaj ñooñu waa dëkk baa leen wóolu rek. ku yóbbu ku yóbbu ah. waaw bay teg pliant ci maire bi sax nañ ko def xam naa dañ leen bëgg rek. ah ñoom daal gagné nañ. balee seen waat buñ tilimal seen victoire yi nañ leen bàyyi rek. no askan bee leen bëgg rek. yaas ñu gagné daal nañ leen ñaanal yàlla. waaw balee seen waat yàlla jàppale leen rek. c'est tout ba li askan wi xaar ci ñoom ñu def ko. c'est tout. dégg nga yaas c'est important. ah ba suba kay xëy si nga kay suba daa xëy si nag comme quoi que maire tamit du profession de attendez ah. oui ma. mais rek journaliste ana absolument rien. on en reparlera. wait and see. mais fii léegi nii. loolu du discours bu ñu kii de. bu fekk la tës. non vous rejoignez en bas. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara ci kanam di ngeen am revue de presse bu soobee yàlla ñu jàll ci xibaar yi ànd seeg Hadji Mansour bi day Ndiaye Touré ak Mame Mbaye Mamadou ba suba ak jàmm merci. juróom-ñetti waxtu Zik FM Sen TV asalaamaaleykum li gën fees ci bopp xibaar yi jàppante yi amoon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier diggante MFDC ak l'armée bu Sénégal am na ñeenti soldats yu Sénégal yoo xam ni faatu nañu ci am na ci itam koo xamante ni bii ci ñaar fukkeelu fan bak juróom-ñaar la faatu maanaam li tubaab di wax succombé moom nag dañu ko doon indi ci hôpitalu principal bu Dakar lu mooy loolu itam am na juróom-ñaari soldats yoo xam ni gisuñu leen ba léegi ñu ngi nekk ay otages yu MFDC
lii nag di kàddug firndeek waa DIRPA muy direction publique des relations avec les armées ñoo joxe boobu lépp xibaar. juróom-ñaareelu plan d'action bu waa CUSEMS ki nga xam mooy wàllu communication ci ministère de l'éducation nationale réagir na dellu soit ci li nga xam ni na nañu noppee ngir wàllu dialogue ak indi solution ci crise bi wante itam ci lu xel mën a nangu ndax am na genn ak caxal goo xam ni jamono ji état bu Sénégal antunul loolee te muy bàyyi ko ci syndicat yi. lu may loolee Ousmane Sonko dana dem jaajëfali bokk ci doxum ñaxtu bi candidat wàllu Sénégal Cheikh Dieng bëgg a def jàpp ni Timbo daa bëgg a sàcc seen élection yi. loolee nag duñu ko nangu waaye boo ye bokk ci APR wala Benno Bokk Yaakaar nee nañu Ousmane Sonko boo fi teg sa tànk loolee nag damaa xamul ñoom fu ñu ko teg sport nañ ci dellu soit mam Baye Mante moom moo koy faram fàcce yéen kay yi la ñuy ndax keppe xibaar yi ak El Hadj Ahmed Aidara. Voici Trafic News. Papa Ali Cissé. Est-ce que